أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم ثم الصلاة والسلام على نبيه السفيه العالم وعلى آله وصحبه ما أهمل فوق الألواح والأوراق القلم أما بعد asalaamaaleykum wa rahmatullahi yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di siyaar bu baax yéen waa Jaalibatul Maraaxib ñoo ngi leen di siyaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen nuyu bu baax ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog di la jox loxo di la nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax léegi nag tey nag dafa am loo xam ne seen dañ ko bëggoon a lay birante rek mooy lu demee nekk jaayante waaw lu demee nekk wàllum jaayante day lu am solo ci yoonu lislaam am nekk lu am solo ci yoonu murit te képp ko xamante ni seen rek ab jullit li nga da ngay jaayante gi njëkk mooy da ngay dugg ci lislaam képp koo xamante ni si tamitam am murit ngi da ngay jaayante te boo jaayante da ngay dugg ci murit am sëriñ mooy tax nga nekk murit ñooy kon baatu bayxu dafa am solo lool dañu daan ko bàyyi dafa am solo lool ña àndoon ak yonent bi ñëpp dañoo jaayante ak moom ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa dañoo jaayante ak moom kon nag ñun ñi nga xamante ni dañuy yëngu ci xasida yi dañuy jaayante waat ak Sëñ Tuubaa bu baax a baax jox ko suñu lépp jaayante nag dafa am lu ci war ndax soo jaayantee waroo bàyyi da caa war a nekk bu baax a baax rek waaw nekk ca bu baax di jéem a def lañ lay digal lépp di jéem bàyyi lañ lay tere waaw di jéem a def li ñuy tere lépp di jéem a bàyyi di jéem a def li ñuy digal lépp di jéem a bàyyi li ñuy tere sa kéem kattan waaye nag dafa am beneen jaayante boo xam ne ni seen day nekk ci loo xam ne nii lu mel ne am mbooloo muy dem bëgg egg fa jëm ñu ne kat ñun dañuy teg loo xamante ni seen dañ koy jaayante comme lu ci mel ne maanaam am mbooloo bëgg a dem ñii ne ñun kat jaayante nañ chaque jour ku nekk ci ñun dana jàng ak Jaalibatul Maraaxib wala lu jaayante la kon ku nekk ca mbooloom rek soo jaayante da ngaa war a bis boo jaayantee la nga waxoon da nga ko war a def bu baax a baax a baax ndax bis boo ko deful rek xamal ne lay nekk ci ginnaaw mooy wax lu dëgg ndax bis boo jaayantee ba wax ba pare bis bu fekkee ne la nga wax defoo ko rek mooy da ngaa wax lu dëgg te wax lu dëgg moom ku nekk xam na lay nekk ca ginnaaw képp koo xam ne da ngaa wax lu dëgg mooy fen wi day yéeg ne man kat maay fenu dem ba ci kaw ne man maay fenu diw moo fen te fen mooy yëngal aras kon nag ñun ñëpp lépp loo xam ne ni seen dañ koy jaayante nañ ko na nekk loo xamante ni seen lu ñuy jëfe la suñ këm kattan ñu taxaw si waaw taxaw si suñ këm kattan jaayante bu baax a baax a baax waaw jël suñ lépp jaayante ko ndax jaayante mooy taxa egg fa nga jëm ndax su fekkee ne da ngaa bëgg egg fa nga jëm il faut nga jaayante waaw jaayante bu baax ñoo ngi tuub nag ci kàddu yi bu baax a baax a baax mbëtëñ ko ndax dañoo ñàkk solo lool waaye luñ sàkkale ci ñun rek
pour ñu def ko wante ñun suñ xam-xam eggul sax ci yëkkati suñ kàddu ndax amuñu xam-xam amuñ dara waaye ñoo ciy tuub bu baax dañuy fàttali rek pour ñëpp mën cee fàttaliku mën cee jàngat ku ci nekk it nga jéem a xam bu baax loolu rek moo tax ñoo ngi tuubaat ci kàddu yi bu baax a baax di jégaluwaat ñëpp lépp loo xamante ne seen dëng na ci rek ci ñun la rek ci maanaam suñu ñàkk solo waaye lépp lu ngeen ci dégg muy njëriñ yàlla képp la waaw ñoo ngi siyaarawaat ñëpp di bàyyiwaat ñëpp bu baax a baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh وداع خبير لوالد